nkeun nup kay Allahu akbar mo genn ni sa bodita aduna dafa graw quoi li nga genn lik sama keur su nek ay mom bébé nga fi wax sama jëkkat neeku fi oui oh talibé cheikh ay way sama talibé cheikh bu bess bi futur xol lo xamul ni regard bi ni dafa mel yow lay xol ni li ci garab ay ay yow ami lo lo wax legi nga ne man na mo dama die wali li nkeun nup kay Allahu akbar mo genn ni sa bodita aduna dafa graw quoi li nga genn lik sama keur su nek ay mom bébé nga fi wax sama jëkkat neeku fi oui oh talibé cheikh ay way sama talibé cheikh bu bess bi futur